garab gi ñëw ci réew mi di 100% naturel ñu defaree ko meññeet ak i reen jaarale ko ci laboratoire muy 100% naturel amul chimique amul effet secondaire mooy àndalaaburi dafay saafara yaram li gën a néew ci li muy def mooy góor goo xam ne day am problème ci taxawal nga taxawal du dëgër wala nga gaaw a daan hémorroïde bu nekk ci biir wala bu génn tension ak diabète tere la mën dara sa kër biir bu tilim ñu war koo raxas stress ak sinusite ak allergie dara def ci melut ni àndala moom kenn rek mooy garab gi ñuy jaay ci àddina ne kaay nga naan boo gisul lañ la ca wax ñu delloo la sa alal bëri na ñu koy praté bëri na ñu koy toppandoor waaye du benn ngir am ci bu baax bi wooteel ci ñetti numéro yi 77 478 12 12 wala 77 285 38 38 wala 77 372 96 96 àndalaaburi mooy saafara sa yaram. publicité bari na ku jug na garabu ngóor a ngay jaay xamuñ bu baax xamuñ buy lore xamuñ bu gën benn garab rekk ngay naan def lu ëpp junne puus mooy poudre magique bi la tudd doy waar góor gu bëgg a def lu doy waar danga koy jan poudre la booy naan boo seeree mu génnee ko raxasal la sa deret may la kàttan ni góor a nga mel ni fas ci sa kaw soxna te amul benn effet secondaire jus d'orange lay àndal vitamine C mu def lu doy waar ci sa yaram ngir jënd bu baax bi amul pirate wooteel ci ñetti numéro yi 77 478 12 12 wala 77 285 38 38 wala 77 372 96 96 góor gu bëgg a moom kër gi def lu doy waar ñëwal jënd doy waar. Oustaz Mouhamed Mbaye ñu ngi lay nuyu di la ziar. hélas maa ngi lay delloo ziar noo def. ñu ngi sant bu baax ñu déggoon ni ki nga xamante ne mooy Cheikh Ahmed Cissé. yoon daf ko teg loxo. mu nekk ci loxoy yoon. yow sa nit la. est-ce que mën nga ñu ci wax lenn lu ñu leer suñu bopp jamono ji. waaw mu ngi sant yàlla ndax yàlla def na ni démb ci àllarba bi mu ngi woon plateau fala nekk ba minuit 1h du matin tey gis ngeen maa ngi nii léegi laa génne fii nga xam ne mooy central donte ñoom duñu la may accès nga gis ko mais mu ngi wax maa ngi dégg ñu ngi may jàllale ay kàddoom am naa ci loo xamante ne naqari na ma ndax tey ji yoon à chaque fois rek sama gis-gis man mooy nañuy wax nit artu li olof naan artu bu ñu la artoo gis ni teggi wa sa tànk ñu doog a jëflante ak yow neneen yàlla sax dafay jéggal jàmm mais am na lu ma ci neex parce que tey démb bi ma demee plateau fekk naa fa fukki nit yoo xam ne ay étranger lañu bokkuñ suñu réew dégguñu olof anglais la ñuy làkk bi ma demee démb gis naa ko ak ñoom mais distance bi mu yendoo ak ñoom tey di leen xamal l'islam bi ma ñëwee tey ki ma fi fekk mu ngi naan ma ñoom dañoo pare pour tuub ay 2 heures du matin ak yooyu pare nañu ñoom fukki nit yooyu tuub dugg ci l'islam parce que Cheikh am na lu mu leen convaincre ba duggaleen ci l'islam loolu laa ko wax sànq ma ni ko waa ji waxal ma ni ko jaar bi mu fi jaar am na lu yàlla namoon te mooy fukki doomu aadama yoo xamante ni lañ leen tuubal bu fekkente ni nag ku feebar ñu yóbbu la hôpital médecin yi piqûre la nga dee kon kenn dootu fa demati c'est-à-dire que hôpital pour dalal xelu doomu aadama la waaye faj ko mu wér mu génnaat police itam noonu la gendarmerie noonu la ay nit lañu yoo xamante ni dañ leen orienté rek tagaat la ci yoon waaye mu ngi ci jàmm mu ngi ci stabilité mu ngi wóolu xelam mu ngi am confiance ci xelam. mais fukki nit yooyu étranger yi ban nationalité lan la wax. nationalité nigérien ay nigérien lañu. yàlla seede na ko. ak sama cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ma wax lu dul dëgg du ma sos wax wallahi def naa yàlla muy sama seede ci guddi àjjuma bi ñëw naa ci àllarba gi gis naa leen. bi ma ñëwee tey ma yëg ni daf leen di tuubal. te itam xam naa fi ma toll ci réew mi du ma waxal du ma tuumaal yi tamit yoon parce que bu ñu ma woy ni ma foo ko teg ma xeeb sama bopp waaye wóor na ma ni leer na ma ni idée fi mu toll ni ban heure moo jot daanaka ci alxames bi 11h30 moo jot tey ji fii ak 1h du matin 2h du matin ñooñu nga xamante ne tey Cheikh war na leen tuubal dugal leen ci l'islam grâce à anglais bu mu communiqué ak ñoom ak l'islam parce que dañ ko laaj leen noo la fi indi mu wax leen l'islam ñooñu daal di dañ ci tënku daal di tuub comme li alquran wax rek sa yaj'alallahu ba'dal usri yusran yàlla nee na bu jafee buñu demee ba ci kanam ma indi yombal di ko ñaanal moom it di ko ñaax ni ko boo génnee gën a defaraat waxi ni gën a sàmmaat kaddu yi ndax ku am ay soppe da ngay natt sa wax da ngay segg sa wax ngir sa jëfe ak nit ñi gën a yëg ñu gis ni ci li nga xamante ne lañ koy waxan ne dañ koy porter plainte muy mbirum jumaa yi li mu ci waxoon waaye dañoo dégg ni PV bi daa gën a diis ndax dañ koy jiiñ ay mbirum xawma góor jigéen ak ay vidéo yoo xamante ni day yàq xale yi ci wax ju bon ndax loolu am nga ci lu leer. waaw bi ma ñëwee démb déggaat wax jooju dama xaw a jaaxle. parce que wax ji ma ci déggoon mooy wax joo xamante ni Mamata plainte na ko ci. te man mii di ànd ak moom lu bari wax naa ci ak moom bu waxee wax ju naka sudul noonu dama naan ko Cheikh ni nga waxee ànduma ci ak yow
alkalimatu tayyiba sadaqa wax ju rafet sarax la del fexe ngay wax ju rafet nga koy woon mën nga wax ju rafet du tee nga jaay sa yëf ndax boo ne awra ñëpp xam nañ ay awra te itam góor ngay jaayoo jigéen nit ñi dofuñu parce que bët la tudd gémmiñ ne awra nga rafetal mais comme yàlla lii la nam moom ci moom bi ma yëgee ñu dolli ci yëfi góor jigéen man dama ci jaaxle parce que nekkuloon ni loolu moo taxoon mais biñ demee ci PV bi ci lu ñu ma wax que ni dafay dooleel góor jigéen dañ ko ci dolli affaire bi jaaxal ma trop waaye daal mu ngi noonu doy na waar parce que comme réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk te damay wax ni ñaanuma yàlla génne sama gémmiñ safaan bëgg naa ku ma xool di gis ci man yar moo ma gënal xam-xam waaye daal yàlla na nekk jàngat ci moom boo xam ne day gaaw génn continuer waat liggéeyam ñee tamit continuer seen liggéey yoon daal maa ngi leen wax ni bu ma sañoon ku juumati buñ ko tëj wala buñ ko punir yenn punir nañ ko conseillé avec suuf si am na bu gisaatee nga def ñu bu boobaa nag ñu daal di teg dogal ci yow ndax tere mu të bàyyil mu gis mais tere mu të nañ koy jiital di ko nàmmee doomu aadama bi di ko wax ba mu dëgër nag bu boobaa dañ ñaan waxoon nañ ko mu doo ko bàyyi jërëjëf Oustaz jërëjëf publicité bari na ku jug na garabu ngóor a ngay jaay xamuñ bu baax xamuñ buy lore xamuñ bu gën benn garab rekk ngay naan def lu ëpp junne puus mooy poudre magique bi la tudd doy waar góor gu bëgg a def lu doy waar danga koy jënd poudre la booy naan boo seeree mu génnee ko raxasal la sa deret may la kàttan ni góor a nga mel ni fas ci sa kaw soxna te amul benn effet secondaire jus d'orange lay àndal vitamine C mu def lu doy waar ci sa yaram ngir jënd bu baax bi amul pirate wooteel ci ñetti numéro yi 77 478 12 12 wala 77 285 38 38 wala 77 372 96 96 góor gu bëgg a moom kër gi def lu doy waar ñëwal jënd doy waar. garab gi ñëw ci réew mi di 100% naturel ñu defaree ko meññeet ak i reen jaarale ko ci laboratoire muy 100% naturel amul chimique amul effet secondaire mooy àndalaaburi dafay saafara yaram li gën a néew ci li muy def mooy góor goo xam ne day am problème ci taxawal nga taxawal du dëgër wala nga gaaw a daan hémorroïde bu nekk ci biir wala bu génn tension ak diabète tere la mën dara sa kër biir bu tilim ñu war koo raxas stress ak sinusite ak allergie dara def ci melut ni àndala moom kenn rek mooy garab gi ñuy jaay ci àddina ne kaay nga naan boo gisul lañ la ca wax ñu delloo la sa alal bëri na ñu koy praté bëri na ñu koy toppandoor waaye du benn ngir am ci bu baax bi wooteel ci ñetti numéro yi 77 478 12 12 wala 77 285 38 38 wala 77 372 96 96 àndala buri mooy saafara sa yaram